بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وعد الشاكرين بالمزيد وتوعد الجاحدين لنعمه بالعذاب الشديد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا الذي كان في أحواله حامدا وشاكرا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bi nga xam ne mooy sangu bés yi. di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci jëf ci lu baax mu nangul ñu ko te fulal ñu ko, lépp luñ ci jëf ci safaan yàlla nañu ko yàlla jéggal ba sopp ñu ko aw yiiw, loolu yomb na yàlla. mbokk yi, tey xutba bi ñu bëggoon a waxtaane mooy fadlu shukri wa jazaaw shakirin, ngëneelul sant yàlla ak fay gi nga xam ni yàlla dig na ko jaamam ñi nga xam ne ñoo koy sant yàlla. bokk na ci ay ngëneelam mooy jaam bi bu santee rek yàlla dolli ko. sant yàlla bokk na ci ay ngëneelam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla de bëgg na jaamam bi nga xam ni bu lekkee ba suur sant yàlla, bu naanee ba màndi sant yàlla. mbokk yi, tey mooy benn fan ci weeru safar ci atum 1445. safar nag fu ñu ko tudde tey xel yu bari dem ci bis boobu nga xam ni Sëriñ Tuuba jàmbaarul islaam ja moo ko woote woon ngir ku mu bokkal mbégte mu santle ko yàlla. bis boobu bañ koy woote ay benn nit ñoo ko teewe woon. fi mu ne tey bu ñëwee fu baree bari ci réew mi ak bitim réew mbooloo mu bari ñoo koy teewe. loolu day wane ngëneelul sant yàlla ak yokkoom. yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, yàggalu Cheikh Muntaxa mi ko fi nekkal, te lu ci ab jullit am yéene jëf sunu borom yombal ko. mbokk yi, sant yàlla kon lu bari ay ngëneel la, incha allah dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm lu ko soob ci ay mbindeefam àddina ak alaxira. di sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi dik ñi koy sant ay ndolleen. yàlla wax ni la in shakartum la zidannakum, ku sant rek ci sama biir sama jaam ñi ma dolli la. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tëkku nag ñi nga xam ne dañuy weddi ay xéewalam ba duñu sant. yàlla wax ne wala in kafartum inna adabi la shadid, ku weddi sama xéewal ba santuloo maa ngi ak mbugal mu tar. maa ngi seeri ne amul benn yàlla boo xam ni jaamu ko dana jariñ nit, ñàkk koo jaamu di lor ku du allah. yàlla de duma ko bokkaale kenn, duma ko bokkaale lenn. maa ngi seeri ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ay mbiram yépp da ci doon sant yàlla, jaamu yàlla la, di yonentam bu mu yónni ci mbindeef yi. amma ba'du, fa ya ma'shara al-muslimina wal muslimat xalaqana allahu fi ahsani taqwim. mbokk yi, jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, yàlla subhanahu wa taala dañoo bind ci gën gaa rafetiinu bind bu jekk boo xam ne boo xëyee jël seetu teg ci sa kanam da nga gis ne yàlla jox na la xar kanam gu mucc ayib. bindal la ay nopp yu jekk yoo xam ne yaa ngi cay dégg sa soxla te weer du dee ba nga fay ca dara. bindal la ay bët yu jekk nga di ca xool sa soxla te weer du dee ba ñu fay ko la ci dara. bindal la gémmiñ nga di ci lekk di ci naan te weer du dee ba ñu fay ko la ci dara. bindal la bakkan bu jekk nga di ci noyyi ngir dund, weer du dee ba nga fay ko ci dara. loolu dafay tekki xéewal gu yàlla defal jaam bi tamu yu bari yoo xam ne bu ko doon jéem wàññi sax du ko man. kon yàlla bind nañu bind bu rafet ba wax ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim wa an'ama alayna bi ni'amihi zahiratan wa batina. mbokk yi, yàlla de def ñoo defal ay xéewal yu nëbbu yu bari yoo xam ne mu ne su koo takk ndax bari gum bari. yàlla teg ci defal ñooy xéewal yu bari yu yaatu yu feeñ yoo xam ne dafa bari ba mu ne su koo takk. nit ki bu xiifee yàlla wërsëgal ko mu lekk googu bu ko jariñee lam koy jariñ ci yaramam, yàlla wërsëgal ko mu dugg ci roq génn sobe boobu, loolu xéewal gu rëy la. nit ki bu maree yàlla màndal ko
la ko ndox may jariñ ci yaramam bu matee yàlla may ko mu dugg ci roq génne sobe sax loolu xéewal gu rëy rëy la kon xéewal yu rëy yu nëbbu yi ak yu feeñ yi yu bari la yoo xam ne di yàlla wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen doon jéem a wàññi sax xéewal yi ma leen defal du ngeen ko mën a wàññi loolu lépp nag nit ki war koy sante yàlla walaw jalasal waahidu minna ya'uddu hadihi ni'ama mastataa an yuhita biha mbokk yi bu kenn ci ñun toogoon ci barab ngir jéem a wàññi daal xéewal yi ko yàlla defal kattanam mooy jeex mbaa taam jeex waaye du mën a peeg mukk xéewal yi ko yàlla defal kenn mënta lim xéewal yi yàlla def ci sa jëmm ji cër boo tudd rek yàlla bind na ko ak xéewal gu rëy rëy yëngatu boo yëngatu rek yàlla def na ko muy xéewal gu rëy rëy kon kenn ci ñun mënta jéem a peeg xéewal gi ko yàlla defal ndax bari gi mu bari ni jaam bi war a def nag ca loola mooy mu sante ko sunu borom ma min xarakatin nataxarrakuha illa walillahi alayna fiha ni'amun kathira mbokk yi amul benn yëngatu boo xam ni nit ki dana ko yëngal ab cër mbaa mu yëngatu ko ci jëmmi boppam lu dul ni yëngatu googu yàlla da ko def muy xéewal gu rëy a rëy boo xëyee yëkkati sa tànk doxi say soxla doxi boobu xéewal gu rëy gu la yàlla defal la nit yor na alal ju dul jeex te mënta xëy sol daalam génn këram boo xëyee làmb saw yaram dara mettiwu la wér googu nga àndal xéewal gu rëy gu la yàlla defal la nit xëy yor na alal ju dul jeex te bu xëyee aw yaramam fépp ngay metti nit bu lekkee ba suur naan ba màndi bëgg a génn sobe sa génn ko ci jàmm ak salaam loolu xéewal gu rëy gu ko yàlla defal la nit yor na ay alal ju bari te mënta génn sobe lu dul ni dañ koo monter ay raakol wala ay machine mënta lekk sax lu dul ni dañ koo monter ay raakol wala ay machine kon nit ki dafa war di xool ci xéewal yu nga xam ne yàlla defal na ko tamit yu bari nekk ci jëmmam ngir ni yëngatu gu mu yëngatu rek xéewal gu ko yàlla defal la ngir mu delloo yàlla njukkal ci sant ko waaye delloo ko xéewal gépp walakinna akthara naasi la yashkurun waaye li ëpp ci nit ñi ñoom duñu sant yàlla fa yaayol ahibba yàlla subhanahu wa taala leeral nañu ngëneel li nga xam ne sant yàlla am na ko ci place yu baree bari ci biir alquranu karim barab yu bari ci alquran yàlla dafay leeral ngëneel yi nga xam ne sant yàlla am na ko yàlla sax melal na yonentam yi nga xam ne alayhimu salaatu wasalaam ñoom ñooy kilifa mbindeef yi ci melokaanu ñoom dañ doon sant yàlla ñoom yonent yi ñooy kilifa mbindeef yi ndax ñoom la ñu yàlla royloo ñoom de yàlla melal na leen ñoom dañ doon sant yàlla ci waxtu xat-xat ak waxtu yaatu-yaatu waxtu jafeñ-jafeñ ak waxtu mbégte waxtu yépp ñoom dañ doon rek delloo njukkal seen borom ci di ko sant yàlla wax jëme ci Seydina Ibrahim alayhi salaam ca suuratu naxl aya téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ak aya téeméer ak ñaar fukk inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan walam yakun min al mushrikin shakiran li an'umih nee na Ibrahim daal ku amoon solo la ba jëmmi boppam rek da doon taxawaayu xeetu lëmmu mu ni Ibrahima ku baax la woon daawut bokkaale yàlla teg ca da doon sant xéewal gi nga xam ne moom la ko yàlla xéewale kon ndake sant xéewal dafay tax nit ki am valeur sant xéewal dafay tax nit ki am solo ndax Ibrahim bi yàlla waxee ni mu amee woon solo taxawaayam daf ni moom da doon sant xéewal yi ko yàlla xéewale kon jaam bu nekk war di taxaw temm ci sant xéewal gi yàlla xéewale ko yàlla wax ba tey jëme ci Seydina Nuux alayhi salaam ca suratul Isra ay ñetteel ba ni innahu kaana abdan shakura nee na Nuux daal ab jaam la woon boo xam ni da daan sant boroomam boroom xam-xam yi wax ne Nuux bu mu sàndi lekk ndeyjoor lay lekke bu noppee mu sant yàlla bu mu sàndi naan ndeyjoor lay naane bu noppee mu sant yàlla lu mu doon def ci ay mbiram rek ay yëngutoom yépp da ca doon jiital tudd yàlla bu noppee mu tëje ko sant yàlla moo tax yàlla bàkk ko daal ni sama jaam bi dëgg-dëgg daal ab santkatu boromam la woon loolu nag jullit bu ne war cee jël ay jikko taxaw temm ci di sant boromam ci suba yi ak ci ngoon yi ak guddi yi ak bëccëg yi ndax lu bari ngëneel la yonent yàlla Suleymaan ibnu Daawuda alayhim assalaam lamma kasurat alayhi ni'amullahi ibtahala ila rabbi xaa'ila ba Suleymaan ibnu Daawuda gisee xéewal yi ko yàlla xéewale mu bari lool wër ko te mooy nekk na buur nekk yonent boo xam ne yilif na mboolem àddina bi yépp yàlla tàggatal ko ngelaw li mu man ci war doxi soxlaam ni ko nit ñi defe tey ci avion yi yàlla tàggatal ko jinne yi mu am ci ñoom kilifteef man leen di liggéeyloo di leen sant yàlla
tàggatal ko njanaaw yeeg ak xorondom yeeg sànq lañ yeeg yooyu yëpp mu xam ñoom li ñuy wax ba ci picc yi bu ñu waxee sax mu xam la ñuy wax waxante ci seen biir loolu di xéewal gu rëy gu ko yàlla defal ba mu ko gisee rek dafa daal di tiit nag daal di toroxlu jëm ca boromam daal di wax ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin suratu Naml aya fukk ak juróom-ñett Suleymaan ibnu Daawuda wax ni yow yàlla nag ma dimbalee ma mën a sant xéewal yi nga xam ne xéewale nga ma ko yàlla defal ma tawfiq ma mën a sant xéewal gu rëy gii nga xam ni def nga ma ko mu wër ma tey mu wuteeg ñun tey ñu bari ci ñun bu leen yàlla defalee xéewal googu dañ koy damoo jàpp ni seen jàmbaare leen ko may seen xéewale leen ko may seen judda leen ko may seen liggéey leen ko may seen nangam waaye moom ba mu gisee xéewal gu ko yàlla may ni mu rëyee dafa toroxlu jëm ci boromam ñaan yàlla mu defal ko mu mën a sant xéewal gi ko yàlla defal mu ni yàlla bul yam ak man ci loolu defal ma mën a sant sax xéewal gi nga defaloon sama ñaari way jur da nga dimbalee ma nag xéewal gii nga ma defal ma man ci jëf lu baax loo gërëm da nga dimbali ma ci sababu sa yërmande ma bokk ci jaam ñi nga xam ni jaam ñu baax lañu kon dégg nga xéewal bu la ko yàlla defee na nga koy weddee xéewal ga mooy nga jël xéewal ga di ko jëfandikoo ci lu yàlla gërëmul saa bu la yàlla joxee wërsëg nga jël wërsëg woowu jëfandikoo ko ci lu yàlla gërëmul rek yow weddi nga xéewal loolu nag yaatu na lool ci jamono ji da nga koy gis ci nit ñi benn di ko gis ci kër yi benn di ko gis ci réew yi benn di ko gis sax ci àddina bi réew yi ci ëpp doole ñuy jëfandikoo lu mel noonu xam ngeen tey fo mi ni mu yaatoo réew jullit yu bari ñi ngi dooleel am fo tey boo tuddee wàllu football tudd ñi ëpp luñ ciy joxe alal ak di jël ñi gën a siiw ci loolu yaakaar naa réew jullit yi gën a mag nekk delluwaay jullit ñi tey ñoo ci gën a ràññeeku te ca jamono boobu jullit ñi am waru-garu am muy farata ci ñoom kenn ku ne war caa dem ci sa dund benn yoon dem fa jafe lool seer lool aka neexoon alal jooju ñuy jël di ko def ci fota yi di ko dooleele fo di ko xemmem loo fokat yi ñu jël ko tey dimbali ci jullit ñi ba kenn ku nekk mën a joti foofu loolu benn la ci loolu dafay tegtale weddi xéewalu suñu borom yàlla wax na ba tey jëme ci Seydina Suleymaan alayhi salaam ca suuratu Naml aaya ñeent fukkeel ni Suleymaan daal bi mu xëyee gis xéewal gi bari loolu wër ko dafa ne hada min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim Suleymaan daf ni xéewal gi ma am daal ngëneel la lu jóge ci sunu borom benn kon faawu jaam bi nangu ne lim am yàlla moo ko may mu ni yàlla daf ma kaa jox ngir nattuma ba xam dinaa ko sant wala damay weddi kon xéewal bu la ko yàlla joxee léeg-léeg mu natt la ba xam ndax xéewal gii da nga koy sant delloo ko yàlla wala da ngay weddi xéewal mooy jël xéewal googu jëfandikoo ko ci lu yàlla gërëmul mu teg ci ne ku sant yàlla sant googu nga sant sa borom ci yow lay dellu si ndax boo santee da ngay dollee ko mu ne ku weddi yàlla nag weddi xéewal yàlla te mooy xéewal ga mbaa caaxaane ko mbaa fooye ko mu ni daal yàlla ku woomal la ba soxlaalul kenn dara ku tedd la kon sant gis nga dafay yokku nit koo gis mu yor xéewal di sant dafay yokk di dolleeku wuute ki nga xam dafa yor xéewal santu duñ naa leen ko léegi ci mbirum màggal Tuubaa keroog bi ñu koy wootee ay benn nit ñoo ko woote woon te yaakaar naa fu baree bari ci àddina bi ñu ngi waaj ngir dugg ci ay avion ñëw ngir fekke si ko yàlla digaloon na sayduna Muusa alayhi salaam bi shukri ca mooy sant yàlla Muusa del sant yàlla ca suratul Araf aya téeméer ak ñeent fukkeel ak ñett ni ko yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami faxud ma ataytuka wa kun min ash-shakirin yow Muusa dama laa tànn ci nit ñi def la ngay yonent benn yow Muusa dama laa tànn ci biir nit ñi def la ngay wax ak man may wax ak yow ñaar yow Muusa kon jàppal ci li ma la jox doyloo ko ta nga bokk ci ñiy sant yàlla kon gis nga yàlla bu la defalee cër lim ci jublu mooy nga sante ko yàlla delloo ko lépp bu la yàlla defalee askan wu baax ole ngay ndamoo naan maa fi gën i baay maa fi gën i maam ak askan woowu da nga ko war a delloo sante ko yàlla bu la yàlla joxee alal jooju ole nga naan maa ko liggéey ci sama jom ñi amul dañoo ñàkk jom dañoo bëggul dara nangam wala nga jël ko di ko caaxaane alal jooju da ngaa war a rot ci kanam sunu borom sante ko yàlla bu la yàlla defalee wér googu da nga cee war a sant yàlla ci jaamoo ko balaa wéra di ñëw bu la yàlla defalee nopp yuy dégg sax sa nopp yi da nga war a góorgóorlu ba lépp lu bon bu ko ci dégg nga góorgóorlu ba sa nopp yi nga ci dégg lu baax
yàlla jox la bët nga góorgóorlu ba sa cëri bët yooyu nga di ci xool lu yàlla gërëm di ci jàngal Qur'an di ci xool luy dolli nit ci wàllu xam-xam diggam ak boromam. yàlla jox la ay tànk nga góorgóorlu nag sa tànk yooyu bu ci dox lenn lu yàlla araamal. yàlla jox la ay loxo nga war a góorgóorlu sa loxo yooyu bu ci jàpp lenn lu yàlla araamal ndax mboolem cër yi yépp bu ëllëgee yamal xiyaam ñoo yilif seen bopp ci net li kenn ku ci benn bu ci nekk ñoom lam doon jëfandikoo fii ci àdduna kenn du yilif sa benn cër. loxo danaan maa jàppoon nangam tànk ni maa doxoon nangam bët ni maa xooloon nangam pëy ni maa duggoon barab sàngam cër bu ci nekk dana net li lam doon def ci kanam sa borom. kon yaa war a góorgóorlu ci jamono ji nga xam ne yaa leen yilife nag di ci jëf loo xam ne lu yàlla gërëm la te sante ko yàlla. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de yaqumu layla xata tawarramat xadamaahu min tuuli salaati wal xiyaam wala ma suila lima tasnaw hada ya rasulallah wa xad gafara allahu laka ma taxaddama min danbika ma taaqar. yonente bi daf doon taxaw guddi di julli yu guddee gudd ba loola tax ay tànkam di neew yi di fees dell te la ko waral mooy julli yu guddi yi mu doon julli di julli rek. ñu ne ko waaw yow yonente bi lan moo la xiir ci lii te yow yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj lu tax ngay tegoo coono yii yépp mu ne afala akunu abdan shakura ndax man du ma nekk jaam buy sant sama borom. yàlla tànn ma def ma gën ci mbindeefam yi yàlla tànn ma jox ma téere bi gën a tedd ci mboolem téere yi mu joxoon yonent yi ma jiitoon yépp yàlla tànn ma boolem ak xeet yu gën a tedd mboolem xeet yi fi jiitoon yépp yàlla tànn ma teral ma teraanga ju toll ni sama xeet sax li fekk maa ngi dund ci seen biir bu ñu defee bàkkaar yàlla daf leen koy jéggal bu ma leen wanee ginnaaw bu ñu defee bàkkaar bu ñu ma gisul bu ñu tuubee yàlla jéggal leen ko yàlla def ma ay daraja yu baree bari ndax ngëneel yi ma yàlla defal day tax ma tëdd rek tegale samay tànk ni comme lépp baax na déedéet mu ni dama war a dellu di jëf ngir sante ko yàlla subhanahu wa taala. kon jaam bi bu ko yàlla defaree xéewal ni mu war a def mooy mu dellu sante ko yàlla. fa yaa ayyuhal muslimuun sant yàlla ci ay xéewalam nag li koy firi ci nit li wane nit kaa ngi sant yàlla mooy mi ngi topp yàlla. kii sant yàlla mooy ki nga xam ni li yàlla digle ci farataal ko ci moom mu cay góorgóorlu bu waree julli bu waree woor bu waree joxe azaka bu waree aj màkka kii sant yàlla mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci sunnaam mu di ci góorgóorlu li ñu sopp mu di ci góorgóorlu kémt lay kàttanam li ñu sib mu wattandiku rawati lu araam. kon sant yàlla li koy firndeel ci nit mooy muy topp yàlla subhanahu wa taala. topp yàlla an tafalu ma amarakumullahu bi wa tatruku ma nahakum anhu topp yàlla ci lépp loo xam ne yàlla digal na ko mu di ca góorgóorlu kémt lay kàttanam. foo gis jaam buy topp yàlla kémt lay kàttanam jaam boobu mi ngi sant suñu borom. foo gis jaam boo xam ne mi ngi wattandiku daw mboolem li yàlla tere kémt lay kàttanam jaam boobu mën nga ne jaam bii mi ngi sant suñu borom. sawa an moo xam sax li ngay toppee yàlla loo jële ci alquranu karim la lum la digal wala li ngay wattandikoo tereem loo jële ci alquranu karim la lu mu la tere wala li ngay toppee yàlla loo jële ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la lu mu la digal wala li ngay wattandikoo tere yàlla loo jële ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu tere la. ndax ñoom ñaar ñooy bokk benn atte ci jaam bi nit ki mënul ni man alquran rek laay topp am na léegi ñun alquran rek ñun daal la ñuy seet lu dul alquran moom tegeel nee te loolu erreur la mbokk yi ndax yàlla mi ngi wax ci benn aaya ca suratu Nisaa juróom-ñaar fukkeel ak juróom-ñett nii ma yuti ar rasula faqad ata Allah képp ku topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam topp njàngaleem kooku moom méngoo ki topp yàlla. kon topp yàlla li koy firndeel ci jaam mooy mu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënul nag sunnaam dama koy sànni rek yam ci alquranu karim bu boobaa kan moo la koy jàngal wax la benn bu ci nekk lu muy tekki ak naka lay kii mënoo am benn njiit bu la ko mën a jàngal njàng mu wér loolu dafa jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. beneen ay yàlla wax ci suratu Ahzab ay fanweereel ak juróom ni wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan képp koo xam ne mooy nga yàlla akub yonentam ci topp leen ak wattandiku la ñu tere kooku sànku na sànku gu leer naññi. moo tax mboolem ñi baaxoon ñi ngi baaxee ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam mboolem ñi yéesit ñi ngi yéese ci wan ginnaaw gi ñu wan ginnaaw alquran wan ginnaaw rawati sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam te ñoom ñaar ñëpp dañoo soññee ci sant yàlla bu baax a baax ci mboolem yëngute jaam bi. ibnu Hajar rahimahullah dafay wax ne ashukru yakunu bil amal kama yakunu bil lisaan nee na sant yàlla dana feeñe ci jëfi jaam bi danga ko gis muy jëf li yàlla digle nga man ni jaam bi kat mi ngi sant yàlla. bu julli jotee nga gis mu romb la julli ji bu woor jotee nga gis mu takk biiram woor bu aj Màkka jotee bu ko amee defi ko bu joxe asaka jotee bu waree ci moom mu génne ko di jëf-jëf joo xam ne day wane ni jaam bi daal dëgg-dëgg mi ngi sant yàlla. waaye sant yàlla dana feeñ ci làmmeñ mooy nit ki di tudd xéewal yi ko yàlla defal
yàlla may na ma soxna nit mag na ma fuuf amut jabar yàlla may na ma kër nit man mag na ma fuuf amut kër yàlla daal may na ma fer diine ci ma fer iji ci diine nit njëkk na ma ci àdduna bi luuf te xamul dara ci diineem di lim ay xéewal yu la yàlla defal loolu dafay wane sant yàlla gooy sant yàlla comme ni ko yàlla waxee ca suuratu Saba aaya fukk ak ñaar ni i'malu ala daawuda shukra yéen waa kër daawuda na ngeen di sant yàlla te feeñale ko ci jëf mooy yëngutu liggéey yëngutu leen ngir sant ko yàlla liggéey bu dagan jox sa njaboot loolu li muy tekk mooy sant yàlla jëfeel yàlla santaane sa kem kàttan ñaar ñu am jafe-jafe nga dox ay jéego dem fexe ba seen diggante rafet ku am jafe-jafe nga taxaw ànd ak moom yéeg wàcc fexe ba soxlaam soosu faju ngir yàlla yooyu yëpp nga yëngale sa cër di ko def dafay tegtale yow yaa ngi sant yàlla Abdurahman ibn Nasir as-Saadi rahimahullah dafay wax ne ashukru wa ihtiraful qalbi bi ni'amillah wa sanaa'i ala llahi biha wa sarfiha fi mardatillahi ta'ala mu ni wa kufru ni'matu diddu dalik nee na sant yàlla daal dañ koy jàppee ñetti mbir bu ca nit nekkee rek mbaa mu dajale leen mi ngi sant yàlla bu ci manqué rek sant gi manqué na mu ni nit ki saa bu yëgee ci xolam ni xéewal gii ma am kat yàlla ma ko defal saa bu yëgee ci xolam ni xéewal gii ma am daal yàlla moo ma ko defal donte am na fu mu ko jaarale kon ma ngay sant yàlla waaye nit ki bu amee xéewal nag jàpp ni xéewal gi ma am diw mi moo ma ko defal wala diw mi moo ma ko defal diw mi moo tax ma am xéewal gi nangam kooku wet na xéewal ci saasa kon dafay bokk ci sant yàlla mooy nga yëg ni xéewal gi nga am muy wér gi muy njaboot gi muy kër yi muy alal ji lu mu ci mën a doon rek nga yëg ci sa xol ni yàlla moo la ko defal ñaareel ba ci tegtal yaa ngi sant yàlla mooy ngay tagg yàlla mooy nga di ko wax ay baat yu rafet di wax alhamdulilah di sant yàlla comme niñ ko jàngalee ci sunna boo duggee ci wanag boo génnee alhamdulilah génn nga sobe ba te kenn ñëwut ngir gis sa sutura te am na ñoo xam ne bala ñoo génn sobo ñu roof leen ay raakol ba dara nga def ko génn sa alhamdulilah yëlam nga sablal guddi tëdd nga teg sa bopp fas yéene nelaw tudd nga yàlla bàkk yàlla bi nga yeewoo ci jàmm yëngal say cër yépp ñu yëngutu dara mettiwu la alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nusur nga sant yàlla ci deegu ndaw gi nga deewoon te dekkiwaat ndax nelaw dañ koy méng rek deegu ndaw lekk nga ba suur géex nga sant yàlla am na ñoo xam ne bala ñoo lekk dañ leen jam ay raakool te amaa ñoo la ëpp lépp loo def ci lu baax rek loo am ci lu baax rek nga tagge ko yàlla sante ko yàlla te bañ rek jiital mbindee fa mi diw moo tax ma am nangam maa ngi koy sant diw maa ngi koy sant yooyu erreur la mbokk yi donte nag ki yàlla jaarale ci xéewal ci yow kooku dañoo digle nga sant ko ndax boo ko sant mënuloo sant yàlla kon ki tax nga am xéewal kooku di jaaral nañ ci moom nga sant ko day mel ni ki nga xam dafa togg booru jëfandiku ba mu baax jox ko as jox ko ndaw li ni ko demal joxal ma ko diw moomee ñëw nga ne ko jërëjëf sant ko nga ko sant daa dellu ba ca ka defar ndam li yónnee la ko kon ki yàlla jaarale xéewal ci moom kooku ala kulli haalin sikk amut ci na nga ko war a sant waaye sant yëpp dafay dellu ci sunu borom mu ne ñetteel ba ci tegtale ni yow yaa ngi sant xéewal mooy xéewal gi la yàlla jox nga di ko soppaxndikoo ci lu yàlla gërëm wér gi nga di ci jëfandikoo lu yàlla gërëm ay yàlla jox la doole rek jox la wér jiital la rek nga jàpp nit ñi karawaasi rek di tëj ci kaso yi jàpp nit ñi karawaasi di toroxal rek ngir doole ji la yàlla jox loolu mbokk yi weddi xéewal la yàlla jox la alal nga di ci financé ay caaxaan di yëkkati caaxaan kat di suufeel kii góorgóorlu ci diineem loolu mbokk yi weddi xéewal la yàlla jox la xéewalu wér gi yaramu nopp yow daal ay jëw rek nga mën a dégg yàlla jox la wér gi yaramu làmmeñ jëw rek nga mën a def mbaa wax lu dëgg yàlla jox la wér gi yaram physique sa yaram wii daal toroxal ci nit ak gaañ ci nit rek nga mën a def yooyu weddi xéewal la kon xéewal gi la yàlla jox ci anam gu mën a féete da nga cee war a jëfandikoo lu neex yàlla loolu day tegtale xéewal mu ni ñett yi nag benn bu ci manqué la muy tegtale mooy nit ki weddi na xéewalu sunu borom subhanahu wa taala loolu dëddu xéewal la Ibnul Xusaymin dafay wax ne ashukru yakunu bil xalbi wa bil lisaan wa bil jawaarih nee na sant yàlla daal ñetti mbir a koy feeñal bi ci njëkk mooy xol dafay feeñal sant yàlla mu ni ñaareel bi làmmiñ dafay feeñal sant yàlla ñetteel bi mooy cëri doomu aadama yi bu ñu booloo ñoom ñëpp dañoo war a ànd feeñal sant yàlla mu ne ashukru bil xalbi an ya'taqida al insanu bi xalbihi anna hadihi ni'mata min allahi azza wa jalla nee na sant yàlla ci ni ko xol di feeñale li ci cërub xol mooy nit ki fas ci xolam daal ni xéewal gi ma am daal ay la yeween yàlla moo ma ko jox wa shukru bil lisaan an yataxaddasa al insanu bi ni'matihi la iftixaara bal shukra nee na sant yàlla ci làmmeñ nag làmmeñ lii cëram ci sant yàlla mooy nit ki di tudd xéewal yi ko yàlla defal te bañ cee jublu nag puukarewu waaw dem di puukarewu nag digaluñ la lool li nga ci jublu rek mooy sant yàlla waaye dem diw kat yow toll nga ci am jabar man am naa jabar bu yàgg
te ba nga ko koy wax li nga ci jublu mooy puukarewu ci kawam loolu kenn sant la ko nag diw kat yow da ngaa waroon am kër ni nga yàgg fii ci dëkk mu ne fexe am fi kër goo dëkk man maa ngi am ay kër yu du jeex te ba nga ko koy wax jubluwoo sant yàlla ci xéewal gi mu la defal waaye da nga ciy jublu doye dal ko ak damu ci kanamam kon waxtaane xéewal gi digal nañ la ko mais digal luñ la nga jublu ci damu saa boo ci jubloo damu nag lépp yàqu na kon da nga koy waxtaane ngir sante ko yàlla ak delloo yàlla lépp comme ni ñu ko jàngalee ci téere yi boo demee ci mag ñi ku ci mel ne Sëriñ Tuubaa bind na ay téere yu bare ci wàllu sant xéewal gi ko yàlla defal man yàlla defal na ma nangam yàlla may na ma nangam yàlla defal na ma nangam yàlla defal na ma nangam cant yooyu li muy tegtale mooy kii dafay sant xéewal yàlla yi mu ko digal loolu yàlla nga koy wax ca sourate Duha aaya fukkeel ba ni wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis yow yonent bi ak sama mbindeef yi dee leen sant yàlla ci xéewal gi ma leen defal di ko nettali di ko waxtaane kon deel waxtaane xéewal gi Ibnul Xayyim dafay wax ni nee na sant yàlla li ay ñoñam néew ñi koy def ni ñu néewee ci kaw suuf li muy tekki rek mooy ñi koy def ñoo gën a tedd ci mbindeef yàlla yi ndax ñi sant nag ñu néew lañu ñett nit ñoo dajeel ñaar ña ngay ñaxtu rek di jàmbat ay man lu ma def yàlla ay man sama kër gii ay man sama soxna si ay man sama liggéey bi ay man sama yaram wi ay man nangam rek lu ma def yàlla awma lu ma lekk bu ma ñëw du ma reer damay def gobar ja damay def nangam te fekk yow mi koy jàmbat ci jamono boobu am nga xéewal gu rëy goo xam ni da nga yor alal ju jeex ni woon siiw jox ci tama wér gi yaram gi la yàlla defal rek kon ñi sant yàlla dañoo néew ci jaam ñi li muy tegtale nag mooy ñi sant yàlla ñoo gën ci mbindeef yàlla yi mu ni li dëggal yoon loolu yàllaa ko waxal boppam ca suuratu Saba aaya fukkeel ba ak ñaar ni wa xalilum min ibadiya shakur nee na ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant Ibnul Xayyim wax ba tey ni sant yàlla daal dañ koo tabax ci juróomi reegal juróomi yi daal kum manqué ci yow na la wóor ni sant loo xéewal da ngaa weddi mu ne bi ci njëkk mooy awalan bi jiitu ci yooyu mooy xuduu shakiri lil mashkur kii sant yàlla dafay toroxlul ki muy sant kon booy sant yàlla ci xéewal gum la defal da ngay def na ma la waxoon ni la Suleymaan ibn Daawud moom la defoon bu la yàlla joxee xéewal nga delloo lépp yàlla toroxlu ci kanamam sant ko yàlla waaye bu la yàlla jox xéewal rek nga aj say mbagg ni nangam ma ko may ak loo mën a tudd ci yow waaye da nga war a toroxlu sant ko yàlla benn kon da ngay toroxlu delloo yàlla xéewal gi delloo yàlla cër bi sant ko yàlla ñaar sant mënta am xubbuhu la lu dul ni jaam bi dafa bëgg boroomam kon da ngay bëgg sa boroom bëgg gu tal ni yëg ni xéewal gi moo la ko defal te xëy na am na ñu mu defal xéewal gu gën a néew gi mu la defal nga am cofeel ci yàlla nag moom nga daal di koy delloo lépp daal di ko koy sante am cofeel ci yàlla cofeel gu tal ni di ko sante mboolem xéewal gu mu la amal kon boo ko soppu doo ko sant sopp yàlla nag mooy nga jël yàlla teg ci kanam mboolem lim bind lépp mboolem li yàlla bind daal doo ci dendal lenn ngëneelam ak ngëneelu sunu borom mboolem li yàlla bind doo ci dendale lenn màggam ak màgg yàlla subhanahu wa taala waaye boo jëlee lenn ci mbindeef yàlla yi rek bëgg koo xaw a dendale ak sunu borom rek yow sant loo xéwal da nga ko weeti saalisan ñetteel ba ci yi nga xam ne mooy wane ni yaa ngi sant yàlla i'tiraafuhu bi ni'mati mooy ngay xam ni nag dëgg-dëgg xéwal gi maam ay la yéwén nag yàlla moo ko defal askan bi nga bokk yàlla la ca boore da ngaa xippi rek xam ni man di wéy sama baay di wéy sama nday réew mi nga bokk yàlla la fa boole da ngaa xippi rek xàmmee yëg ni man kat dëgg-dëgg maa ngi féete wet gi ñu wax Sénégal alal ji nga am yàlla la ko jox nit gën na laa ñi ma coono fuuf te amu ko kon nag yooyu yëpp bu dajee ci yow da ngaa war a yëg ci sa xol ni yàlla daal dëgg-dëgg ay la yéwén nag moo ma jox xéewal gi bu manqué sant du am ñeenteel ba te mooy assanaawu alayhi biha mooy ngay tagg yàlla di ko wax baat yu rafet ndax nit sax bu la defee lu baax boo dajee moom di nga ne ko ah dëgg-dëgg diw li nga ma defal sant naa la ci wala li nga defal sama njaboot kat sant naa la ci wax ko ay wax yu rafet ngir moom mu yëg ni kat moom lim la defal yëg nga ko comme ni da bëgg loolu nag asama ak sunu borom subhanahu wa taala mi la bind bu la defalee xew daa bëgg nga di ko tagg ak di ko wax ak di ko delloo foo toll foo wëlba di ko alhamdulilah ak loo ca mën a teg ci yeneen baat yi tagg yàlla nga di ko def juróomeel ba te mooy bi mujj ci wane ni nit ki mënta ñàkk mu bokk ci li muy sant yàlla mooy an la yastahmila fi ma yakrah waxoon naa ko léegi mooy nit ki di jëfandikoo xéewal gi ko yàlla defal ci li mu bëgg te wattandiku di jëfandikoo xéewal gi la yàlla jox ci li mu bañ kon bu la yàlla joxee xéewal nga di ci dooleel fo di ci dooleel ay caaxaan di ci toroxal ñi nga ëpp doole di ci sàggane ñi nga war a dimbali yooyu yëpp dafay wane yow santuloo ci xéewal gi la yàlla jox kon xéewal da nga ci war di dimbali ñi nga tane mu ne juróom yi daal mooy fondement sant yàlla benn bu manqué ci juróom yi rek sant yàlla xëtt na manqué na ab ponk te bu waa dañuy wax ni nit ki dafa weddi xéewal wax na ba tey ni nañu jàpp ñaari xeeti sant am moo am
mu ni dafa am luñ tuddee fil farqi bayna shakiri wa shakur mooy li teqale diggante ñaari santkat yi kii dafay sant kii nag dafa sax ci sant kii dafay sant ci benn jamono amaana beneen jamono mu weddi kii nag dafa sax ci sant moom am nañ différence mu ne ashakiru alladi yashkuru ala al ata nee na kii sant nag nga xam ne moom day sant ci benn jamono rek mooy ki nga xam ne boo ko joxee mu sant la bu xëyee daal bëgg dépasse tàllal ñaan loxo yàlla mu jox ko mu sant boo liggéey bu tàllalee loxo gis yëf yi dëgër mu ne ay man lu ma def yàlla bu soxlaa dem ci diw dimbali ma sama aajo bi mu dimbali ko mu sant ko maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm ëllëg mu soxla dem diw ni ko ah tey de samay poos ak say poos a yam génneel poos bi comme ni ko ndaw ko de génne poos bu wan ko mu ne ah diw yaa gën a bon ci àdduna bi daal boo ko defaree mu sant tey boo liggéey bu soxlaa boo ko defalut mu weddi mu du sant kooku mooy ab cantkat kooku am na wet gu mu baaxee waaye am na ku ko gën a baax ashakuru alladi yashkuru ala al bala ki ñëpp war a bëgg a doon mooy ab santkat mooy ki nga xam ne dafay sant sax ba ci balaa bu ko yàlla teg bu feebaree sax mbaa mu am ay métit mbaa mu ne ci njàqare mbaa mu wut amut mbaa mu liggéey amut mbaa mu lijjanti sottiwut mu sant yàlla bu amee day sant bu ñàkkee day sant Sëriñ Tuubaa waxoon na yow sama borom in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru yàlla de bu ma la ñaanee boo ma joxee sant naa boo ma joxut gërëm naa loolu sant naa loolu nag mooy tolluwaayu cantkat kon dafa am cantkat am koo xam dafay sant ci benn jamono kenn ku ne daa war a góor ba nekk ab canta kun mooy ko xam dafay sant waxtu nekk Ibnu Kathir dafay wax ni li yàlla waxoon ca suratul Isra tama nett li ko léegi ca Seydina Nuux te mooy ni woon Nuux daal ay la yéwén sama jaam la buy sant yàlla nee na li tax ñu waxoon ko mooy ba ci yére sax bu ko daan sol dafay tudd yàlla bu soloo ba noppi mu sant yàlla kon booy sol sa yére jiital la sa tànku ndeyjoor tudd yàlla boo noppee nga teg ci càmmooñ bi wax alhamdulilah booy lekk jiital la sa lekkal ndeyjoor naaneel ndeyjoor boo noppee nga teg ci sant yàlla ndax saytaane kat yonent bi nee na bu leen lekk càmmoñ bu leen ko naanee ndax saytaane càmmoñ lay lekk moom lay naane da ngeen war a safaane ak moom kon nit ki yëngatu bu mu def war naa sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanele benn hadis wax ni jàmbi de yàlla gërëm na ko saa boo xam ne yëngatu na benn yëngatu rek yëngatu boobu mu sant yàlla booy génn sa kër nga jiital sa tànku ndeyjoor nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah booy duggaat sa kër nga tudd yàlla ci alhamdulilah sant ko yàlla loolu dafay waral jàmbi yàlla doolu koy xéewal kon nañ sant bu baax a baax ci jamono jépp man nag maa ngi sant yàlla ci ñëw gi ma ñëwaat fii tey ci benn fan ci weeru safar nekk weer woo xam ne sunu weeru mbégte la ni ma ko waxee woon ca njàlbéen Serigne Touba jàmbaari l'islam ja jëfandikoo woon ndigalu sunu borom ba tax natt yu bare bari dal ko ci dundam gannaaw ba yàlla yéwé na leen mbiram yépp nag woote wun ni man de maa fi gën wala maa jëf-jëf ji gën a rëy wala nangam mu woo mboolem ñi mu bokkal mbégte ñëpp ñu rot ci kanam sunu borom daje te fukkeelu fan ba ak juróom-ñett ngir santle ko yàlla mu tudd bernde la ko dala ci ganaar ba ci gëléem lu ci waay man mu tudd jàngal Qur'an bàkk yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam def mboolem yu baax yi diine santaane yépp ñoo ngi ñaan bis boobu yàlla yóbbuñu ca lu ab jullit am yéen jëfandikoo ko ca yàlla jàppandal ko yàggalal fii Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ko fi nekkal rabbana la tuakhidna in nasina wa akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin